kii micro sono bi. sono bi micro sono bi. andi bi. maanaam. micro central bi. na Père Mbaw ñëw. micro central bi. Père Mbaw dugal noonu pour presse bi pour caméra yi quoi. c'est bon. nice. micro ana moo daan moom day daw. na Père doxal rek. na Père doxal. na Père doxal. moo dëkk géej waay. ñëwoon c'est bon. dafa la ma bi. non na boole yëpp. maanaam. ñëpp teewlu. maanaam. lu tax mooy tey Thiatou Daouda Fall moo ñu woo fii ci salle notaire nag li nga xamante ni mooy open press ci digganteem ak ñu bëgg ñëpp dallu ñu jox ko kàddu gi mu nuyoog waa Géejawaay nuyoog waa Sénégal ñu xuus ci li nga xamante ni mooy wax ji maay ba ma bëgg nga ñëw puusi ni yàgg sa doyen bu ko defee ku wax jox sa moroom mu wax man maay seen njaatige maay seen doyen mais lépp dama koy jël teg seen loxo ngeen liggéey bi Thiat bismillah à vous la parole. asalaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu waa Géejawaay di nuyu axlu lamb di nuyu Géejawaay bu baax a baax cat ba cat da ko teg si loxo suñu papa suñu lépp Père Diaw suñu papa Lirou Diane boobee maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax Ibou bu Géejawaay ak waa Géejawaay GFC yëpp maa leen di sant bu baax a baax di leen nuyu di leen woo di sant sama fans club di sant képp ku fi teew ak ku fi teewul yëpp di sant diaspora bi di leen woo tamit di leen nuyu ñoom ñëpp di nuyu presse bi di nuyu axlu lamb di nuyu sama adversaire di leen nuyu yéen ñëpp. jërëjëf may ba wuré wa dem na kën waxi wa dem na ndañ taali dama lay jox rek nga sànni ci dama lay jox rek nga sànni ci ay kaddu dama lay jox nga sànni ci ay kaddu bu ko defee nag ñu commencé question yi ndax guddi na te ci diwaanu nawet lañu ne te kundul xaar nag yow yaay xaare bismillah. Thiat ñu ngi lay nuyu. dama noonu maa lay fay Thiat ñu ngi lay nuyu. maa lay fay. Thiat jamono bi ñu toll nii bi nga dugg see gis les 5 communes de Guédiawaye ñëpp yegg si nga dugg lan nga njëkk a yegg Thiat. li ma yëg leen kese la muy su ma geesoo gis 53 ASC yëpp zone bële bi waaw ñëpp teel ma kurus képp kuy qualifié diine teel ma kurus Moussa Ndoye du ma taxaw ak moom dama koy daan vite fait du yàgg sax ma gis sa mag jóge bitim réew ñëw spécial pour combat bi loolu est-ce que jéewul ci yow dara te nekkoon un grand champion muy les deux. kooku du sama mag sama papa la lu ma digal ma def lu ma tere ma bàyyi muy moom di père di suñ papa Balla Gaye numéro 2 ak suñ papa Pam Mama. Thiat sax xam nga combat bi fan la mën a yóbbu. xam nga moo tax ma jël ko su ma ko xam ne woon du ma ko jël moom daa bokk si lim bi rek ñu boole ko ci loolu kese la. waa ji nag xam lan la bëgg waa ji xam lan la bëgg arbitre sifflé mu daw xeex ak yow est-ce que yow pare nga. booy tontu nañ la. ok jërëjëf barke su xeexee ñu door ko mu daanu. Moussa Ndoye leen ragam si làmb ji muy xulee ko ak yooxu jeex na xulee ko ak yooxu. yaa ngi bëre combat bu am solo lool ci sa carrière nga xam ni boo ci jugee mun nga dégg daal. xam nañ loolu nag bu mag ba su mag lay dee. jërëjëf voilà. ñu ngi gis ni da ngay bëri le 19 yaa war a njëkk a jóge Géejawaay ubbi bal bi sa mag Balla Gaye 2 war a bëri dimanche est-ce que samedi bi diisul pour ubbil Balla Gaye. dara diis si ñun déwénuñ la xale du sonn du fatigué loolu tubaab beeg créé man maay Balla Gaye numéro 2. moom mooy mag bi. man maa tijji jox ko caab bi. waa Grand Dakar nag maa leen di nuyu di leen woo bu baax a baax. di woo waala bu baax a baax. di woo waa kër Cheikh Sadibou di ko teg ci loxo Lamine Kane ak suñ grand suñ lépp muy baama borom teranga di sant di gërëm di delloo njëkkal suñu grand muy Pape. di nga gërëm. waaw mi ngi suñu wet di nga gërëm. ñi si jàpp daa bëri faaw ñu leen di nga gërëm. faaw ñu caxabal dëgg la caxabal faaw ñu bëre. léegi dama amoon benn question. suñu papa Pape Mama aw ma fayam. guddil na ma ba jégal na ma. aw ma fayam. képp ku dëggee aw ma sa fay. dama amoon benn question.
sa diggante ak Moussa Ndoye mu champion boo xam kenn dootul werante ak champion lëg nag loo ko bañ ni ak dundoo ñu gis ci rapidité bi nekk ci moom ak vigilant bi nekk ci Moussa Ndoye tey nan ngay def ba mën a amortir Moussa Ndoye ba contrer ko def ci moom loo xamante ni fii fi la àdduna jóge naw la daa am loo wax léegi nga ne lëg loo ko bañ di ak guddi nopp waaw kay mais yatu bopp rek mu jeex kese tous Thiatou Sène business code la Thiat Thiat ñu ngi lay nuyu bu baax Adam ñaari question barki démb da ngeen amoon signature contrat sa diggante Moussa Ndoye bi mais signature ba du àgg nga gis nga dem natt ko ñàkk a waxante bi yéen ñaar est-ce que loolu jàng nga ci ak lan moo tax nga dem natt Moussa Ndoye lan la yow amateur ñu lay xaar sa diggante ak moom démb ñu déglu ko moom mu bañ la nawlu ne moom du sa morom du ma daan rek du sa génération loolu yow lan la def en tant que ak ñàkk a waxante bi keroog signature contrat ba ku nekk ñu mën a xam sa stratégie. non dama dem ba si moom waxtaan ak moom rek ay kàddu yu sell après jeex na moom nawloo ma may man nawloo naa ko te wallaahi li mu wax dëgg la duñ morom ci dara maa ko bu doole maa ko dàq bëre te maa ko dàq daan fuuf jeexal na wax duñ ko daan kat bi nga booy xoolee sa combat bi passé état physique bi mel ni bii da nga wàññiwaat lan la da nga bëgg a bëre Moussa Ndoye wala nga bëgg a xeexal na combat bu nekk lu mu laaj dinaa ko duma dinaa ko daan keroog nga bëre ama neex nga daan ko ci biir géew bi mais yàlla dogal ñu jox la ndam est-ce que yaa ngi sóoraale lamb ji point amul kese mu leer waaw maa ngi baax na maa ngi lay nuyu Thiat bu baax a baax dañu dégg Moussa Ndoye fan yi mu def benn sortie nee na lu mu séq ak yow lenn la arbitre woo leen ci digg bi mu duuma la an la Thiat lan ngay wax moom Moussa Ndoye ci gàttal ak dégloo ci gàttal loxo arbitre bi moo fi bàyyi ak Moussa Ndoye expérience bu mu am dama ni loxo arbitre bi moo fi bàyyi te kilifa xale koy doon wax laa la wax kilifa xale moo koy doon wax la xale bii xale buñ préparé la kese loxoy set wecc futur lu ma roi ko ku ne ndap macha allah Thiat ban message nga am ci xale yi la topp tey war a dem lamb ji di leen woo rek ñoom ñëpp samedi waa gi yëpp ñu def une forte mobilisation ñëw pousser ma vers la victoire ma jàpp ko duma ko daan avec la manière jàpp ko duma ko daan incha allah mais ci sa mobilisation sa diggante ak waa banlieue sa diggante ak waa Guédiawaye 54 état bi yëpp ay génn ndax fi mu ne promoteur yi toll nañ foo xamante ni fii képp ku la bëgg te bëgg nga avancé day ñëw jënd billet dugg supporter Thiat Daouda Fall ndax man ngaa doon daan àdduna bépp soo dikkee amuloo ñaari kaar kenn du la tëggal lam tey lan nga leen di wax ñoom ba ñu mën a mobiliser wu bu ëllëgee ñu soutenir la ba sa confiance gën a yokk. kii presse dëkk bi la man ak ñoom tous si affaire de soutenance si la ñuy yenn ci la ñuy faral que ça soit muy ñoom ak man loolu amul lu ma leen siy wax dama leen di soññ kese li leen doomu dëkk bi mooy bëre deret moo ko yëngal dëgg la boo ko weddee jëlal paaka dagal fii doon bëre muy génn dinaa ko duma dinaa ko daan bulo bi mooy Daouda moom Moussa Ndoye moom Moussa Ndoye yaa mais père danoo gis ni Thiatou Daouda Fall ces derniers combats bala muy jàppante jël coup da ko koy gënal est-ce que moom Moussa Ndoye ku wóor na ci Moussa Ndoye mooy kan vraiment lan la am lu nit ñi amul man du ma tër di gént mbër moo may gént tous wax laa la wax waaw ma ne man du ma gént mbër moo may gént Moussa Ndoye tey rek ya dee wax laa la wax yaa nee na Moussa Ndoye tey rek lay dee Moussa Ndoye ngi ni kay waxala Moussa Ndoye tey rek ya dee bëgg daanu bañ daanu waaw parce que loolu message boobu moom nee na dara non ci gàttal père na sant yàlla ba mu defee open press ndax dañoo ci profité sant ñoom war a sant mais jour ji man la ñuy laaj ñoo ko daane incha allah pare naa ñun doole lañ yaakaar micro ci gémmiñ bi rek ak wóolu ñuy àndal ak ñuy àndal affaire ay jàmbaar rek dara incha allah message ngay woote non à la violence parce que ñëpp gis nañ lu ñu andi fekk ko fi xam cat xam ko ci non à la violence ñu woo ñëpp ci fair play ñu sant ba set
sangu ba set wet sañ sa xëy ñu neex ñëw ma jàpp waay defee raw bu baaxee nga woote. léegi nag bu la neexee mën ngaa woote. wool ku la neex. wool ñëpp. waaw di woo waa Waalo bu baax a baax a baax waa Ndimb waa Fouta waa Casamance waa Guinée di woo waa Kaolack waa Gambie 54 ASC yëpp boobe Ibou GFC xam nga Poul ba Alé Ndiaye seen loxo laa ko teg ñoom Pax ñoom Lambay waa Pax Baye Moussa kaw ba suuf xam nga Pax Sere di Poul Baye Thiam maa nga teg seen loxo xam nga Bakar xam nga Obin Thio bu ma limee rek billahi damay jum sama waa écurie xam nga seen fay cat ba cat xam nga waa Pax Baye Moussa waa Grand Médine xam nga maa leen tàllal loxo baax a baax waa Abix waa Soga Beg Marsa Ndiarème Gounass Jàppoo Sam du non maa ngi tuub si tur bi ma tudd Jàppoo Sam 54 ASC yëpp xam nga waa kii nii waa Ajana gi Sigo maa leen di woo waa Doodar Marsa Bes Marsa Ndiarème maa leen di woo bu baax a baax si lamb ji suñu papa Ibrahima Soxna borom fadi maa ngay woo di wax lamb ji lamb la lambam la bobo suñu papa Massamba Ndour xam nga wuri Amar Fall maa leen di woo bu baax a baax waa Grand Midi aw ba seen fay gol ci ruq bi xam nga Aliou Lo borom seen rio Pape Mama Fall suñu papa suñu lébu Ndiaga Balla Gaye Aziz Ndiaye Baye Ndiaye Kodou Diak maa leen di woo ci biir bu baax